journaliste lañ waaye soxla nañu dugg ci temple de savoir bi pour enrichir encore li nga xam ne moom mooy suñu xam-xam ndax xam-xam li ñuy wax rek mën nga dem ba siiwuti ji ko mais aussi xam-xam amul àpp benn yoon kon nag xale yooyu soxla nañu dugg ci seen temple de savoir boobu pour mën a jàng moo gën jamono ji nga xam ne ñu ngi toog ku nekk xam ne yaa fa su duggee rek jàng rek dafay daal di sooxe léegi daal ci li nga xam ne moom mooy li gën a fës li nga xam ne moom moo gën a fës ki yéen kay ñu daal di ko commencé ak yor li nga xam ne mooy consternation à Ziguinchor le martyr Landing Camara enterré sans résultat de l'autopsie ñu jigéen foofu aussi rapport de l'élection présidentielle les sages anéantissent les derniers espoirs de Macky Benno et Wallu mel ni comme si Mame Moussa sage moom dañoo tas yaakaaru ñi nga xam ne ñu ñoo di Benno ak waa Wallu ci seen décision bi nga xam ne jël nañ ko ci rapport élection yi ak Wallu nga ni sage yi dañoo tas yaakaaru Benno Macky Benno ak Wallu ak des na ak ñan candidat rekale yi demoon naan xoolaat seen statut candidat rekale daa mel ni ñoom décision bi démb salué nañ ko de mani ñenn ci ñoom wala ay dóor la mani yaakaar yi nar a tas des na ba bañ dem ci élection yi ba pare des na yaakaar yi nar a tas des na ak ex détenu politique yi nga xam ne ñooy def li nga xam ne mooy procès bu régime Macky Sall ex détenu yi waaw li yéen yaakaar yéen ñen ñoo dese yaakaar nga yaakaar jamono ji ñen ñoo dese yaakaar ñen ñoo dese yaakaar xanaa ñi bëgg dem le 25 waaw ñi bëgg dem te daa noppee bari dem le 25 ñi bëgg dem daa bari wuñ de te am yaakaar ak ñoo bari bari wuñ de ñi bëgg a dem le 25 bari wuñ de ak ñoo bari lu tax bari wuñ bari wuñ de xay bu ko waxati bari wuñ de ñi bëgg a dem ñi saluer décision bi jóge ci conseil Ndiaga Diop néew na de Yacine Mboup ñi bëgg a dem le 25 ak ñi bëgg la dem bu ci gën a bari ok à vous de juger mami ñëpp noppi nañ pour le 25 xam nga dafa am benn sama góor wax naa la ko démb dinaa la ko waxaat góor gi soo waxee mu ni jaam bi day nekk baynal xaw fi war rajaa muy jaam bi day yaakaar yàlla waaye day ragal yàlla soo ko waxee yomal xiyam mu ni man dinaa jaamu yàlla ba ni yomal xiyam na nekk suba waaye dina tiit ba du naagu léegi nag loolu dama koy jël comme hypothèse boo xam ni li tax ma la koy jël xam nga mooy lan gars yi noppi nañoo noppi élection yi nay suba bu campagne amul sax nay suba dina am ñu bëri déggoo ma de nay suba xam nga le 25 nay suba am na ci candidat yu pare yoo xam ne de bu ñu leen ni woon ndax fii ak le 25 bëgg ngeen li fi nekk ngeen campagne nangam xoolal pare nañ waaw xaj na fee xaju fi ñoom lijjanti wuñ ko pare nañ parce que ba ñu paree yàgg na loolu la ñu gëm ñi ngi focus psychologiquement loolu moo nekk seen xel ci la ñuy dox ci la ñuy wax ci la ñuy waxtaan ak seen i militants ci la ñuy xëy ci la ñuy gontu ñoom doxuñu ci suuf pour ñuy dàq élection dañ maa rekale fii samay àq ak samay yelleef damaa wëri woon collecte parrainage nangam ñoom doxuñu ci yooyu. ñoom doxuñu nañu xoolaat processus déedéet ñoom calendrier bi dañoo focus ci calendrier bi rek pare. ok bu ñu bàyyi woon ba le 25 sax ñun leen waa déggoo waat nañ tey ñoom pare nañ. mais ñi d'accord ci décision conseil constitutionnel mën na wax ne pare nañ. déggoo ma de. ñi nga xam ne d'accorduñu ci décision conseil constitutionnel bi. ñu néew lañ doo ma ne pare nañ de. ñu néew lañ. loolu nga yaakaar matuñu mbuus. lool. te buñ yàqu mbuus. naan mandé sa gën. naan nga ba pare. gouverner nga mer nga gedd nga ngemb nga opposant nga nee nga da nga radicaliser wu nee nga. dem nga uti parrainage déposé nga recalé nañ la. waaye muñal te ñaan yàlla gudd fan yoon yemul ci benn. te xooli koo soutenir. ndem am nga xam-xam ndem am nga appareil politique ndem am nga ay militants yu dëgër yu la gëm nga dem waxtaan ak ñoom ni leen ñun kat bloqué nañ ñu bokkuñu Sénégal la ñu ñor. nañu xool ci candidat yi ku ñu déggool programme ñu dem soutenir ko jëlee fi lii fi nekk bu fekkee. askan wi la tax a jóg. waane am na waane ci ñenn ki rekale yi nee na Macky Sall jàpp datu élection yi avant le 2 avril de comme Bougane. mami daal man candidat rekale yi. du ma ci attardé du ma attardé wu ci ñenn ñi. ah lu tax. waaw wax dëgg yàlla. waaw wax dëgg yàlla du ma attardé wu ci ñenn ñi. waaye am nañ droit wax à ce que ñu daal am nañ droit kenn ëpp leen droit pour wax. merci beaucoup ñoom kay ñoom sax ñoom ñoo tax ne ñi nga xam ne dañoo bokk ci ñi nga xam ne ñoo war a dagaanal baatu askan ba pare te d'accord décision bi nga xam ne conseil constitutionnel. mami da cee am rekale yoo xam ne bu ñu agsee fii bokk nañ ci ñi ko sookee. suñu agsee fii situation bu agsee fii bokk nañ ci ñi ko sookee ñuuluñu weexuñu.
ci ñenn ci recalé yi. ci recalé yi. ñoo xam ne da seeni langue seeni wax boo koy décortiquer yow. da nga ciy dégg façon langue yu bari ci biir. yéeme na. parce que li tax. recalé nañ la doonal opposant wala nga am courage wu soutenir candidat au pouvoir. sa droit la kenn du la ko xañ ku la ci wax dara moo la tooñ. surtout mais nag loo ci góobe na nga ko gar. mais ñuuloo weexoo soo taxawee di radicaliser wu ci régime bi. te yow au fond say wax kenn du xam nu muy taxawee te mënoo ranger wu ci opposition bi te amoo doole politique te ñu la ëpp doole politique ñoo fi nekk kenn xamul nooy taxawee. mais daka la fite day xañ wër sa. mani askan wi daal mooy jël mbiram cëgg askan wi. moo amee cëggal guyam te mbiram jëlal na ko boppam. ñi leen nekkal ci naaj wi. xam nañ leen bu baax te dinañ leen nekkal ci kër gi. ñi nga xam ne nag ñoom seen bopp lañ fa nekkal tey mbubboo askan wi xëy mburi mbalaan bi teg leen fële. lu ñuy gën di dem lu jamono di gën di dem seeni masque di gën di tombe ñuy gën di feeñ ci seeni wax ci seeni démarche ci seeni lépp. ñu xam ni kii ndekete lim doon affiché wu ak li muy doxal bokkul woon boppam rek moo ko yitteeloon. te loolu dafa bari ci acteurs politiques yi. yéeme na. waaw particulièrement nag ci ñenn ñiy soi-disant di wuyoo ay opposants lañ. te duñu ay opposants vrai. yéeme na Maam Khalifa gis nga tey yor